Salaam alaykoum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex. Tey nag fi may ñëw ci Imam Aline Badara Ndao. Imam Aline Badara Ndao dama ko gis démb ñu invité ko si émission boobu ñuy def si Wal Fadjir yi. Imam bi di wax si l'islam, imam bi di wax ci affaire Ndialo. Imam bi nag bimu ñëwee ba ci diggante Aji Sarr ak Ousmane Sonko, foofu nag waxi Imam Aline Badara Ndao laa jël sànni ko ci ñag ba. Jël li tax ma sànni ko ci ñag ba nag danaa ko ispilgeel sénégalais yi ba mu leer nañ ca li may wax. Amul benn imam boo xamante bi mën naa dindi samay wax. Imam Aline Badara Ndao, fi nga commencé di wax rek ci Aji Sarr ak Ousmane Sonko, fi la l'islam kàccloo. Dumal maa la kàccloo imam, l'islam moo la kàccloo. Xanaa imam jàng nga lan la l'islam wax ci bàyyi sa ñaari jeeg dem di wëri xale 20 ans. Loolu lan la si l'islam wax? Loolu laa lay laaj. Kon Imam Aline Badara Ndao, kon l'islam kàccloo na la foofu. Yaa ngi wax bay wax Ndey Khady Ndiaye de man de déglu naa sama nopp mu naan Aji Sarr am na ñu ko daan woo naan ko est ce que Ousmane Sonko daanu na, mu naan waa Ousmane Sonko daanu na. Kon daanu googu nag foofu laa lay leeral Imam Aline Badara Ndao daanu googu lu mu wut ci diggante Aji Sarr ak Ousmane Sonko lu ci waral daanu bàyyi sa ñaari jeeg dem ci xale 20 ans di fa daanu, lan la si l'islam wax? Kon imam l'islam kàccloo na la. Fi nga commencé rek fala la l'islam kàccloo. Kon ñi àndandoo diglu Imam Aline Badara Ndao li mu wax ci diggante Aji Sarr ak Ousmane Sonko, suñu paree àggalewaat vidéo bi ñi àndandoo diglu Imam Aline Badara Ndao. Loola CDS benn xale la woon, waaye fii itam dañ naan ana soxna Khady Ndiaye ana borom këram, ñu ne ñu ngi nii, ñu ne ndax ba muy yuuxu ca kër ga yéen a nga fa woon. Ñu ne ah mosu ñoo yëg loolu ci suñ kër. Ah kon nag soxna Aji fu mu la sàkkoo mu ne ca biir kër ga suuf soo ñëw na. Soobaa dañ naan ko comme amuloo ku la seede lu mat ñeenti seede. Pratique la. Bu doon l'islam nii la koy attee. Ah soxna si kat tumal na la. Moom nag nee na amul seede, soxna Khady Ndiaye mënu koo seede, jëkkëram mënu koo seede ndax nee na ñoom yëguñ. Ousmane nag da ngay waat. Boo waatee ci yàlla ne defoo ko, ñu libéré la nga dem. Léegi nag seen bi ñëw cee koog yàlla. Imam dafa mel ni loolu la kiiwam boobu. Mos naa dégg benn waatu Ousmane. Waaw. Boo xam ne dafa waat ci kanam mbooloo mu bëri bu ko waroon keroog. Boobu baax na. Dégg nga. Imam moom mi nga xam ne moom la ñu tuumaal wàllum viol, mu xam ne ni complot la bu ñu lal ci ndoddam. Bu doon ci diine ba tey naka la ñuy attee koo xam ne dañu ko diiñ wala sax ñu koy gasal ab ndëgg sa rëx ngir mu mën a daanu. Bu boobaa nag loolu laa doon wax muy rëx ngir mu mën a daanu. Bu boobaa nag loolu laa doon wax muy complotor yi. Gis nga complotor yooyu dañ leen a war a teg ci yoon parce que it nag dundu doomu aadama yi kenn waru ko foyee. Dégg naa ci benn mbaay wax buy wax naan non ñi yor ojo yi nañ ko suturaal nañ suturaal ñi nga xam ne. Mais alors ñi dee nag 14 morts yi. 14 morts yi. 14 tués. Ah ñooñu luñ leen def ñoom. Nga dem ba xam ne ñii dañ leen a rey. Dañ leen faat. Dañ leen a faat. Ñu ne luy sabab bi ñu ne benn complot. Ñu ne comploteurs yooyu nañ leen sàng sutura. Islam mos ta wax loolu. Islam sax danaan yow mi ko xam boo ca noppee sa xol yàqu na. Wala taktumu shahada verset la wa man yaktumha. Wala taktumu shahada verset la wa man yaktumha fa innahu asimul qalbu. Daf ne bu ngeen xamee mbir nam tëddee bu leen ko nëbbu. Bu ngeen ko nëbbee ci seen biir xol ya fa ngeen ko nëbbu foofa lay maxel yàqu na. Kon xam dëgg nëbb ko musiba la ci ki ko xam. Ñoo ko déggandoo ñun ñëpp déggandoo waxi Imam Aline Badara Ndao.
imam Aline Badra Ndaw ay waxam lepp la djel sanni ko sa pobel ba te samay wax amul benn imam wala benn oustaz bu ko meuna toxal imam Aline Badra Ndaw fim danele nak fofu moma intéressé parce que néna xam deug nopi ci leraloko askan wi néna lolu dafa melni sa xol yakuna kon imam Aline Badra Ndaw yow dal dafa melni yow sa bop ngay waxal sa xol mo yak yow lan mo tax yow taxawo sénégalais leral len né Ousmane Sonko kat fimu dem Salo Massas bamu dem bay ñaari djégam jog guddi ndank laqtu dem fa ñaari xalé diko damp le tax leralo sénégalais né bu den l'islam lé l'islam dana ko door témer yar lan mo tax leralo ko askan wi kon imam Aline Badra Ndaw dafa melni dal yow sa bop ngay waxal kon say wax ya wax ya katchulo sa bop du man nak man mala katchulo l'islam mo la katchulo yewet nga ñew ulbeuti ko katchulo sa bop kon da nga warana leral deug gogu ya ngi nan ña nga xamanti bi ño de ak ña nga xam ño teug dil bobu de fekk dil amna de Ousmane Sonko bamuy joge kërëm kenn jëlewuko kërëm mom mo yobbu bopam ci salo bobu mo fu yobbu bopam kon nak complot bobu bu amé Ousmane Sonko bokku na ci ñaka soké mom ci bopam bokku na ci ñaka soké complot ba bokku na ci kon fofu war nga fay léral sénégalais yi légui yaangi wax 14 personnes ya faatu tamit dama fi ñëwaat léral ci sénégalais yi né aw fende lu ci suñu borom wax xana imam Aline Badra Ndaw yow jang nga ko li suñu borom wax ci aw fen Ousmane Sonko de mo genn ne li ab compo lolo bo xamanteni bi Macky Sall moko lal mo dal Adi Sarr sa palais ba jox ko alal pour ñu compo loko lolo nak dem nañ ba xamne lolo du deug ay katch la Ousmane Sonko limu wax dara du ci deug Macky Sall musta dalal Adi Sarr musta jox khalis Adi Sarr lolou lu ci l'islam wax katch yoy Ousmane Sonko katch lu ci l'islam wax te lolou déclarer bo mu déclarer ne len jaral ngeen joxe sen bakkan ba 14 personnes fatu ci waral ngeen ci gindi andin ci ay leral ba xam lan la ci l'islam wax 14 personnes yoy lu ci l'islam wax kan mo fat ñi fatu kan moko soké lolou waral nga ci andi ay leral kon imam Aline Badra Ndaw say wax yaakar na ne l'islam mo la katchlo lolou nang ci baye xel degg na la nak ngay wax journaliste yoy nek wal fadjir ñi nan la Ousmane Sonko nga ne degg nga Ousmane Sonko mo wat ci mbolo mu bari legi nak Ousmane Sonko bami wat deggo mo ne mu wat ne Cheikh Mak Dara ak Adi Sarr daf ne de wiyelewuma lañ koy jigni man naam de wiyelewut lolu mom man na am wiyelewut mais Adi Sarr de momit watma neena Ousmane Sonko na wat fekke musta siq ak mom dara nako wat kon fofu wala nga fe leral sénégalais te Ousmane Sonko de mom fekke tud nak Adi Sarr rek 14 personnes faatu ci mom la sokko lolu waran nga ko leral sénégalais kon imam say wax la jël sané ko sambalitma li ngay wax dara du ci deug du man mala katchlo l'islam mo la katchlo parce que ndialo mom yaakar na ni li ci suñu borom wax leer na nañ bul jégué bul lal kudu sa jabar bur jégué bul lal Ousmane Sonko nak ñaari xalé ñoko wër diko damp mu yor ñaari jégg xana ñaari jéggam yoy mom man nañ ko damp kon imam li nga wax waxo ci l'islam ci ay katch ci nga wax imamu politique senga wal fadjir nak ñom teddewun jaxanaay bu ngeen teddewun jaxanaay da ngeen wo benen imam bo xamanti bi ci benen imam bu mandu bu ragal suñu borom mu taxaw lu imam Aline Badra Ndaw wax mu ënd ci gis-gisam waaw mu ënd ci gis-gis imam bo xamanti bi farut mais imam Aline Badra Ndaw dafa andek dafa far liñ ko tejeen motax liñ ko noxon ci kasso bi motax
légui nak waré nañu andi imam bo xamanté bi féké ci nguur gi la bok sax ñi andi ko mok mok imam aline badraw ñu jakarlo ba xam imam aline badraw limu wax imam bé dana ko andi ci ay léral man dé say wax mom dama ko dindi sané ko sax xat yow imam aline badraw ci amul kenn ko xamanté bi man na tuxal samay wax li nga wax dara du ci dëgg kon mbokk yi loolu andi di leral sénégalais ne len imam aline badraw dal limu wax ci l'islam bi ak ci diiné ji ci ndialo bi ak ci dossier adi sar bek ousmane songo loolu lepp ay katch la dara du ci dëgg du man mako katch lo nak l'islam moko katch lo jere ngeen jëf jere jëfati serigne touba jaarama cheikh ibrahima fall dañi xex di dem rek kenn mënta tax ba duñu xex ak say say si ak nafiq si ak ñi nga xamni bëgg nañu dox ci kaw askan yi samé ñu dox ci kaw